هدني عن الشيطان يا جليل ومسكني وكلما أعول يا الله يا waaw maa dama bëgg wax ne maanaam ngeen góorgóorlu ci liggéey bi te xam ne liggéey bi moom bu ngeen ci nekkee ni ngeen ci war a nekkee maanaam sëñ bi moo leen dimbali boppam te it moo leen taxaw te it maanaam lépp lu ñu di def mbooloo dafa ëpp solo te it bu fekkente ne yéen yi seen liggéey bii tur yi ma ci gis nii dafa mel ne li ma koy gis bëriwut tur yi ma ci gis mooy tur tànki sëñ Tuubaa xam nga tur tànki sëñ Tuubaa moom ba pare bi bindaat ci ne liggéey bi am na yëgle waaye amul xaar ba noppi di bindaat ci ne ànd liggéeyal sëñ Tuubaa loolu moom góor a ngi ci jigéen a ngi ci mag a ngi ci ndaw a ngi ci ko xam a ngi ci ko xamut a ngi ci bëgg ko bëggul ñëpp ngi ci kon day mel ne tubaab bi sax dañu déggul langue yi waaye ñu ko déggul te xam seen njariñ te nekk bi dañ ci ñëwaale kon day mel ne yéen loolu sëñ Tuubaa doon wax naan maanaam la suñu saali doon wax naan du ma fekk lu xat ma koy lu fekk du ma fekk lu yaatu ma koy xatal yéen daa mel ne da ngeen ko dégg kon nag day mel ne yéen am ngeen liggéey bu rëy te damaa jàpp ne li ma seetlu ci jotaay bi kaw xëy na am nañu ko seetlu am nañu ko seetlu waaye man dama ko seetloo maa koy wax maam mooy dem ci jotaay bu mel noonu ay tut tànk dajale lu mel noonu mbooloo mu toll noonu gisaguma ko te man fi may dem bari na benn ñaareel biit mag ñëpp ñëw weextaan ak bi jaay ne ca ginnaaw toog bi ngeen xool ngeen di def lu jaar yoon ñuy fettasu bu fekkente woon ne defu leen lu jaar yoon dañ leen di yuuxu la ngeen daan def bu jaarutoon yoon dañ leen di yuuxu waaye dañoo toog ca ginnaaw di fettasu ak di jooy kon moo lay amal la kon relais bi nga xam ne ñoom say mel ne doon nañ ko ji meññin ma daa agsi ci yéen ngeen war koo topp ngeen war koo góob saytu ko li ñuy wax nag àgg moo jafe waaye yàlla nañu sëñ bi gàttandu amiin sëñ bi gàttandu nag bokk na ci li ngeen di dimbale seen bopp sëñ bi gàttandu leen mooy ngeen fexe ba boole seen bopp nekk benn boole seen bopp nekk benn nag mooy comme ni ma gisee woon keroog soxna yi ak yéen lenn ci yéen ni ngeen nuróolee ay yére nga xam ne noonu ngeen nuróolee yére yi te bëgg bokk lu ngeen mënta seen doo tax ngeen nuróolee yére yi nga xam ne ku amul ku soxla woon rek wala ku bëgg a naan wala ko nekk ku séeni ku bokk ku sonn bokk ci loolu rek kooku lay jawale da ngeen di fexe ba xol yi nekk noonu su ngeen fexee ba xol yi nekk benn noonu rek ak ngeen xaside yi ñuy boole ñu xool bayiti xaside yi ni tegaloo te léeg-léeg nga jàng ko nu ko neexul te du la ko wax noonu nañ xajoo suñuy ayib buñ ko defee noonu li ñu bëgg dañ koy am te liggéey bi man am naa fu ma ko gis fu sori foo xam ne jàpp naa ne da ngeen fa àgg ni ma ko doon waxee rek roy leen Sëñ Tuubaa roy leen nañu roy Cheikh Ibra Fall nañ teg suñ tànk fi Sëñ Tuubaa bëgg roy ci Cheikh Ibra ñun ngóor ñi jigéen ñi it nañ teg seen tànk fi soxna Jaara bëgg te roy soxna Astu Gaawaan ak soxna Faty buñ ko defee rek jàpp naa ne dinañ am luñ bëgg ko defee ñee yor seen gopp mbayee suñu génn ko defee rek bu ko defee daal yaakaar naa ne li am solo daal mooy ngeen fexe bay lu ngeen di war a waxante ngeen di wattandiku di génn ci jotaay bi di ko waxaat li ngeen toogee ci jotaay bi ku am lu ñu wax na ko wax bu ñu nappee mu jeex waaye ñi nga xam ne ñooy yor téléphone yi di génn ci biti naan gars yi li ñu wax fii nangam ñooy jaxase loolu la gisuma ko ci mbooloo mi te yaakaaruma ko ci waaye ngeen évité ko da ngeen di waxante ko ki jiitu ko war topp ci ndax dama ko waxoon kër mbott yi sax fi ne dañuy yëgoo kon nag liggéey bi Sëñ Tuubaa bi dañ ko war a yëgoo yóbbu ko fa Sëñ Tuubaa bëgg te fi ne nii dañoo war a dabee ndax liggéey bi day waaj a yeex da ngeen waroon naa fekk ñu weesu fii bu yàgg dégg nga waxuñu ay waxi kër Sëñ Tuubaa waxuñu ay waxi yeneen wax lañ wax fexe nañu fobe tubaab yi daal dugal leen ci liggéey Sëñ Tuubaa bi fi ne mu yitte loolu nag ci lii ngeen ko mën a jaare yàlla na ngeen àgg fu ngeen foogutoon ci liggéey bi sëñ bi te jekk ko bu baax te Sëñ Tuubaa jox ñu jumtukaay bi ñu ko mën a liggéeyee mooy pas-pas ak xaalis yàlla na ko yàlla def jërëjëf